asalaamaaleykum mbokki internet yi safo di seetaan seen chaîne bi di Tarma l'officiel kii di Ousmane Sonko moom nag def na benn interview bu gudd bu yaatu fële nag ca Walf TV nag journaliste nag doon ko posé question ci lu jëm ci wàllum élection législative yi nga xamante si bi moom mooy le 17 novembre 2024 loolu nag nekk loo xamante si bi permettre na ko mu mën a waxtaan ak Sénégal yi wax li nga xamante si bi moom mooy mbébétam foofu la ci assemblée Ousmane Sonko nag wax na lu bëree bëri foofu la ci boobule émission wax na tamit nag lu jëm ci njëriñu assemblée ak li nga xamante si bi moom moo leen tax ñuy wut li nga xam moom mooy majorité foofu la ci assemblée nationale wax na nag importance su assemblée na pour ñu mën a doxal li nga xamante si bi moom mooy seen boobule projet bi nga xam moom mooy Sénégal vision 2050 wax na nag tamit nag dinañ teg li nga xam moom mooy haute cour de justice pour permettre ñu mën a leeral mbir yu bëree bëri ci ministre yi nga xamante si bi parquet mënu leen woo lu dul foofu la ci haute cour de justice nag leeral na loolu nag ci boobule émission mais nag yamul foofu nag rappelé na ki nga xamante si bii moom mooy relation moom ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye parce que nag bu ñema ko fan yi violence yi nga xamante si bi amoon na ci campagne bi kii di Ousmane Sonko dafa defoon nag benn sortie daal di interpellé ki nga xam moom mooy ministre de l'intérieur waaye nag yamul foofu nag dafa interpellé woon aussi tamit ki nga xam moom mooy ministre de la justice jàll nag ba ci président de la république ba tax nag ñu bëri doon wax que ne kii di président Ousmane Sonko dafa am problème ak kii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye nag moom nag mu ngi xamal que ni daanaka question boobu chaque sortie ñu laaj ko moom nag xam na ni que ni amul benn problème bu am diggante moom ak kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag wax na loolu ci boobule émission waaye nag yemul ci loolu rek doon na rappeler que ni ginnaaw bi ñu ko posé question ci wàllum dossier Azerbaïdjan li nga xam moom mooy coowal ONAS bi moom nag mu ngi xamal que ni loolu daanaka opposition bi ñoo ko bëgg a politique rek waaye nag dara xew fa te nag mu ngi rappeler que ni bépp ministre boo xamante si bi def nga naka su dul noonu ca lendemain bi sax daanaka sa poste député dañ koy dindi ndax nee na nag loolu du ay kàddoom kàddu gi nga xam moom mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la nee na nag duñ protéger kenn koo xamante si bi da ngay ànd ak ñoom di def naka su dul noonu nag loolu premier ministre bi xam leen na ko ba tax na nag mu ngi dalal xelu askan bi di leen wax que ni kii di Cheikh Tidiane Dièye wala sax Jean Michel nag moom amul lenn loo xamante si bi def nañ ko ci loo xamante si bi nekkul lu jaadu parce que kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag day renseigné bu baax baax ginnaaw bu déggee nag yenn polémique yi am day renseigné bu baax baax xool nag la mbir yi demee loolu nag Ousmane Sonko moo ko xamle foofu la ca boobule émission lu jëm nag ci wàllu campagne bi kii di Ousmane Sonko daanaka nag moom nag bu ñu xoolee bu baax a baax moom moo président ci li nga xam moom mooy dans les 54 départements buñ boolee Sénégal ak diaspora bi moom de listam yooyu nag dem na foofu la yëpp ci département yi daanaka foo dem rek di nga fekk boobu la listam moom nag loolu moom dong moo ko fi am parce que bu ñu jëlee coalition bi di sàmm sa kàddu moom nag mu ngi président ci li nga xamante si bi moom mooy 16 départements kese alors que kii di premier ministre maanaam Ousmane Sonko jiite parti bi di Pastef ñoom nag ñu ngi président ci 54 départements yëpp c'est-à-dire Sénégal ak diaspora bu ñu ko boolee ñoom nag seen liste ba dem na foofu yëpp nag loolu nag di tekki loo xamante si bi daanaka pour ñu koy comparer si wàllum électorat Ousmane Sonko bi jiital Pastef daanaka foofu da leen fi xaw a battre nag le temps que nag résultat yi di génn wala sax ñuy dem ca boobule élection alors nag nekk lu am solo parce que fi nga xamante si bi coalition sàmm sa kàddu nekk fa Ousmane Sonko mën na fa am avantage bu rëy te mën na leen fa duma yu metti alors nag nekk benn constat bu nit ñi remarqué di laaj nag lan moo tax parti bu mel ni takk wala bi nga xamante si bi daanaka waa Macky Sall yi ñoo nekkoon ci pouvoir bi lan moo tax mënuñu am possibilité président ci boo yëblee département yi nekk fii ci Sénégal ak diaspora loolu nag nekk benn question bu jaaxal ñu bari parce que ñoom ñoo fi nekkoon état yàggul sax il y a de cela dans 8 mois léegi nag ñu ngi leen di rappeler lu am solo parce que yile élection dafa nekk élection yoo xamante si bi yu majeur la yoo xamante si bi day permettre lu bari régler wu fii ci Sénégal ba tax nañ xool bu baax candidat yi nga xamante si bi ñoom la ñuy fal pour ñu dem foofu la ca assemblée nationale lii nag nekk benn choix boo xam ne c'est personnel kenn ku ne na nga conscience li ngay def jàpp ne képp ko fal nag responsabilité bu rëy nga ko jox parce que député yi nga xam moom la ñuy fal ñoom ñooy dem foofu la ci assemblée nationale pour représenter ñi nga xamante si bi mooy askan bi nag xool bu baax a baax député yi nga xamante si bi moom la ñuy fal foofu la xool bu baax a baax liste yi nga xamante si bi am nañu confiance yi moom te jàpp nañ ne bu leen falee dinañ doxal li nga xamante si bi moom mooy jafe-jafe réew mi maanaam ñu xool li nga xam moom mooy te doxal réew mi ñu
won ko trouver ay solution te jox ñi nga xamante si bi ay député digne de ce nom pour ñu mën a doxal loo xamante si bi Sénégal gi yëpp lay arrangé ba tax nag ñu ngi leen di ñaanal élection jàmm ak salaam di dimanche bi di 17 novembre 2024 ñu def ko si jàmm ak salaam ñëpp respecté li nga xamante si bii moom mooy li yoon wax dem voté si jàmm ak salaam nag ñu di leen jaajëfal bu baax nag si ni ngeen ñi toppee di leen jéggalu baax bu fekkee am na ay rëq-rëq wala ay erreur yu ñu si def di leen wax que ni nag incha allah rabi suñu objectif mooy nekk à chaque fois da leen informer ci li nga xamante si bii jot nañ ko gës ak tuut di leen wax que ni nag ñu wax si commentaire yi ki nga xam moom mooy sa candidat wala sax ban parti nga jàpp ni moom mooy gagné yile élection yi jërë ngeen jëf.